Seex Tijaana man gaaña sun demee ca Mawlaaya ko fa gis Maam Raaya Cheikh a tax mu doon waaja Seex Tijaana man gaaña sunu demee ca Mawlaaya ko fa gis Maam Raaya Cheikh a tax mu doon waaja asalaamaaleykum mbokki jullit yi ci ndigalu Serigne Babacar Sy Mansour ak rakkam Serigne Maodo Sy Dabakh ak njabootu maam Alhaaji Malick gépp waaye nag ci kilifteefu soppeem bi seen rakk ji Serigne Maam Alfa Sy Majmaatul Katmiya mooy nga xam ni ñoo amee bisu Katmiya bi nga xam ni ca la nu ràng Cheikh Ahmed Tidiane Chérif garaat bi nga xam ni ca la tëbbee képp kuy awliyaay kañ lay doon samedi le 27 juillet fan lay doon quartier Kawsara boo rombee kër Soxna Ayda Sy ci kaw noonu rek daanu ko gis waaye moo ciy woote mbokk yëpp la ñuy woo ak soppe yi waaye rawatina taalibe Cheikhu Tidiane rawatina nag ñi nga xam ne ñoo fare ca Maodo kër Seydil Hadji Malick Sy mbokk yi ñu ngi woo képp kuy soppe képp kuy xarit képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah benn bis rek la samedi le 27 juillet 2024 waaye nag mbokk yi ca Kawsara Tiwaawan bu ñu xëyee daanu jàng alquran 14h ñu dee xéewal joxe gan ñi ñu xéewlu bernde leen 17h ñu lan mbalaan mi nag wasifa nag bakk yàlla nag wax ni Cheikh li ñu doon yow rek yaa ñu ci dimbali waaye 18h cérémonie officielle ba nag mbokk yi loolu nag la ñëpp di xaar ñu tuddee ko kenn nag nga xam ni kenn la rek ci tarixa bi mooy kan Mawlaaya Cheikh Omar Foutiyou Tall bi nga xam ni dama ni ko moom mooy borom Bandiagara ki jël tarixa bi jaarale ko ci moom mu jaar ci maam Alpha yi ma yoro wele ba agsi ci Seydil Hadji Malick Sy mbokk yi kooku nag buñ ko dara jaale bis bi képp kuy taalibi bokk dugg nga conférencier ba nag xam ngeen ko Alhaaji Malick Sarr mu war a ñëw waxtaane Cheikh Tidiane ba ko ci Katmiya bi waaye ki koy woy moom la ñëpp bëgg mooy kan Alhaaji Mbay Kase nag ñëw nag tëbbuñu nag mu ni lan nga fóot nu laabal ñu dëllil ñu mbokk yi ni ñuy def rek mooy jëy jël kàddu gi jox ko sëriñ Ibrahima Kane Ibrahima lan ngay wax. jërëjëf Pape Moussa Diop tabarakallahu bis bi nag ñu ngi ko jàpp le 27 juillet incha allahu taala di ko defee ci quartier Kawsara en face kër Oustaz Alioune Diagne su ko defee ñu ngi ciy woo mbooleem jullit di ci woo mbooleem soppeeb Mawlaay Ahmed Tidiane Chérif radiallahu taala anhu di ci woo it mbooleem taalibe Cheikh Seydil Hadji Malick radiallahu taala anhu jiital ci nag waa Tiwaawan gépp nag fa tabarakallahu mu jàll ci ñëpp fa tabarakallahu di ci woo suñu magu daara yëpp ndax ñoom ñoo ñu dooleel ñoo ñu jàppale ku ci mel ni Alhaji Papa Ndaw ku ci mel ni Mame Ousmane Sy ku ci mel ni Hadj Souleymane Ba boo limee da ngay juum ñoom ñëpp rek fa tabarakallahu Seydi Alioune Diagne bi nga xam ne wax dëgg yàlla depuis bañ ko commencé ba léegi musul raté chaque jour mi ngi ñëw di assister di ñu taxaw di ñu conseiller di ñu jàppale ñoom ñëpp it bis bi seen bis la fa tabarakallahu bis bi nag dem nañ ci wax dëgg yàlla def nañ suñu kéemtalaay kattan dem ci muqaddam yi nga xam ne mën nañ fa dem nañ fa tabarakallahu mbirkilaan ci Baye Moustapha Góora fa tabarakallahu gannaaw bi ñu jógee ci Alhaji Papa Ndaw jaar nañu fa ñëw nañ fi dem nañ ba Dakar dem ci kër Serigne Moustapha Sy Jamil ci sëñ Ahmada fekk ko fa mu ñaanal ñu defal ñu orientation fa tabarakallahu dem nañ ci Serigne Mor Diop bu Parcelles di muqaddam bu mag fa tabarakallahu yegg nañ fa mu ñaanal ñu taxawuñu dem nañu tamit marisi ci Cerno Ibrahim Ba fa tabarakallahu di ko baax di wëllëre sëriñ bi macha allah ñoom ñëpp wax dëgg yàlla waaw dem nañ tamit ba Louga ci Cerno Bachir Tall bi nga xam ne moo fi nekkal maam Cheikh Oumar radiallahu taala anhu mu waaw Cerno Maki fa tabarakallahu ñoom ñëpp nga xam ne moom boo demee ci moom rek dem nga ci Cerno Madani fa tabarakallahu ñoom ñëpp dem nañ ci ñoom yëgal leen bis bi wax leen suñu yéene ci lii ñuy def te moo di ar rijaalu xawlal qutbi kon ñu ngi ci woo mbooleem jullit di ci woo mbooleem taalibi Cheikh Tidiane radiallahu taala an di ci woo waa Tiwaawan gépp di ci woo daara yëpp nag daara yëpp ndax mbir mi mbiru daara la waa bis bi nag ñi ngi waxtaanee góor gu mag ki nga xam ne mooy Cheikh Tidiane nit ñu ñuul ñi ni ko sëñ Hadi yi di ko waxee mooy Cheikh Tidiane nit ñu ñuul ñi di Cheikh Alhaji Omar waaw di Cheikh Alhaji Omar moom la ñu jagleel bis bi mooy parrain wu bis bi it fa tabarakallahu bis bi nar nañu ci le 27 ci suba gi incha allahu ay 9h ci kàttanu yàlla ñu wàccee ay kaamil xatmu ko bu ko defee ñu daal di continuer ba ay 2h ñu añ buñ demee ba 5h bëgg nañu lal malaanu wadifa daal di wadifa wa nag ñëpp a cay teew incha allahu taala bu wasifa bi jàllee rek daanaka dañuy commencé dugg ci programme bi ci kàttanu yàlla buñ jullee timis luñ ci teg rek oustaz Mouhamadul Amin Niang dina démarrer waxtaanam
ci Cheikh Al Hadj Omar bu noppee Cheikh Al Hadj Malick Sarr dina jël ñëw ci Mawlaay Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bu ko defee bis bi tamit bis la boo xamante ni bisu Cheikh Al Hadj Abdal Aziz bu sëñ Babacar Sy Abdal Aziz la ndax chaque at mu ñëw assister jàpp ci taxawu ci daaw dafa def acte bu ma marqué te moo di dafa sol sax équipement daal di jëli ay ndox jël ay boisson ñëw di ko wàcceel boppam ngir xam ne bis bi bis bu Cheikh Tidiane radiyallahu taala anhu yemu ca mu dem uti gàtt ñëw indil ñu lu ne mu def ko ba mu xëyee ca suba ga ñëw taxawuñu ci yooyu yëpp naka noonu soxna Kantum fa tabarakallahu te bu ma tuddee maam Abdul Aziz tudd naa magam di sëriñam di léppam di sëñ Moustapha daaw def nañ ci sax annonce boo xam ne ren boobu ba léegi jot moo amagul woon pour ñu mën cee jàllale waaye moom it chaque jour mi ngi ñuy conseillé saa yu ñu waree dem ci sëriñ bi pour jëli ndigal ndax chaque at dañuy yeesal ndigal li chaque at bu ñuy dem ci sëriñ bi di yeesal ndigal li sëñ Moustapha la ñuy àndal ba ci sëriñ bi ñu toog sëriñ bi yeesal ndigal li joxaat ñu ndigal ñu daal di commencé waat ndax lépp ni ko Cheikh Tidiane waxee lépp ci kaw ndigal la tegu waaw lépp ci kaw ndigal la tegu fa tabarakallahu su ko defee bis baa ngi noonu la ñu ko tëralee incha allahu taala di ci woo mbokk jullit yëpp di ci woo mboolem koo xamante ni rek soppeeb Cheikh Tidiane nga waaye rawatina soppeeb maam Cheikh Al Hadj Malick radiyallahu taala anhu le 27 juillet incha allahu taala sëñ Babacar Kassé moom moo yor animation bi wax naa ko keroog day cëram ànd ak imam Pape Ndiaye ñoom ñaar bis bi seen cër la ndax biñ koy defee ci salle bi ba biñ koy defee ci biir kër gi yëpp ñun ñoo ko daan ànd ak ñun looloo tax mu nekk seen cër ñoom. mbokk yi woote baa ngi noonu dégg ngeen ko mooy li tubaab di wax une seule date à retenir le 27 juillet mbokk yi bisu Cheikhu Tidiane Kalimatul Katmiya taalibe yi mu ne képp ku bëgg a branché wu wala nga bëgg a chargé wu wala nga bëgg a yokk sa cofeel ci Cheikhu Tidiane ñu ngi lay woo ku ko dégg mooy sa invitation le 27 juillet fële ca Kawsara ak waa Tivaouane ñu màggal Cheikhu Tidiane Chérif géeyi sagteel wallaay waaju muñ ju ko sàllol la sex di tampeel wallaay te nga bakk sa mbër bañ ca boole waa faas mbërum jina xul mu rëy rëy te xul mu saf muusu wallaay bu sooro muusi ñak barek lay xool wallaay kuy sa taalibe buy doora jàpp saw yoon wallaay maqaama walli lay yor te lii du caaxaan wallaay ku fi taalibab cheikh yaa ko yombarañe wallaay maalu gag tabaga tax ku ñëw dalay ñe wallaay aliyun abi taalib haydara karara ba mi gone la ko yaayam ni wan karara xarit le taxawal seet lu gën tibi tuut wallaay ba gis rek ñi fi tey soppa yooya wan wuut wallaay kewel daale kewel ak pitax mu nan wooy di jooy kenn du ko faj dégg naa mu nan wooy wallaay pitax sax taxuma jog fala ko nan ñuut wal te bañ ko ayibal ndax nu la ko fekkoon wallaay dama njor ci ni jooyul ke mug li may jooy wallaay ndakoon kenn janook ay la xam ni xabtooy wallaay ni gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom cheikh ni gox boo mën a dem daa fa fekk ndongoom wallaay bu mat sëkk sëriñam gaaya ni na teg moom wallaay mu mat sëkk sëriñam gaaya ni na teg moom wallaay ku ànd ak ki nu àndal lu la neex la Chérif be jara àndal bala njuuj njaaj